أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. فملنا عبد القادر الجيلاني lay wax ndax mom da fekk ay waajuram nekk ci yoonu qaadir nee nañu sax teel naa fab lool wirdu qaadir da ko xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek def lépp sëriñ ñaan la wirdu mbaa ñaan la nga yeesal ko wirdu woo xam ne fekkan na mu yor ko mujj nag nee na ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba ndekki àgguñu ca àgguwaay ba mu ngeejoo woon nag yàlla jox ko wird joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba ci coobare yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir wirdu tiijaan ak wirdu saadili mujj nag yàlla defal ko alquran rek muy wirdam defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam ba sax naari cheikh sidiye yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër cheikh sidiye yi ni ñooy say sëriñ mu ne leen loola ay jamono la woon waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom ndax loolu sore naag teggiin moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit yàlla yi mu ne nag yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga yàlla yebal jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox jibril rekkee ko ci moom maanaam fàtteloo ko ba mel ne xamatul dara ci lu ko nit ma sa jox yàlla door yebal nag jibril mu jaar ci yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yépp wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zaazil jox ko it ndigalul mu di leen joxe moo tax sëñ bi wirdu yépp la daa joxe jox ko jibril mu jaar ci yonante bi mu jox ko nga xam ne kon lam doon géejoo ci am wirdu yooyu ci ñi amub àgguwaay mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw beneen àgguwaay mënu koo féete kaw bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsara ci bisu àjjuma ci weeru koor ak yonante bi feeñu ci njéeméer du ay nelaw du dara sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maqudu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bi ko yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen kon fa huwa nuurun xala nuur kon loolu leer la ci kaw leer ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wi